أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وخديمه ومن والاه رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا mbokki asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ginnaaw ba ñu jiitalee sant yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dolle sant Cheikhul Xadim ñoo ngi am mbégte bu baax di teewaat ci jataay bii nga xam ne moom lañu daairatu muqaddamatul xidma baaxoo amal waxtu wu jot ci waxtu wi bu jotee ci koor gi muy waxtaan yoo xam ne jubluwaay bi benn rek la mooy gën a nafar suñu diine waaye gën a dundal koor gi ci jataay yi nga xam ne jataayu xam-xam la kon ñi ngi sant bu baax mbokk yi nga xam ne ñoo koy taxawee ni ngeen ko doon teewloo ci bis bu nekkit gis ngeen ne bët bu set danañ tànn benn tomb boo xam ne bu am solo la bu yitteel jullit ñi ci seen wàllu diine waaye bu yitteel jullit ñi ci seen wàllu àdduna tey nag tomb bi nga xam ne moom lañ tànn dafa jëm ci wàllu lii ñu tuddee tuuma xam ngeen ne mbokk yi lislaam dafa doon diine joo xam ne day bàyyi xel bu baax a baax doomu aadama bi nga xam ne bokk na ci ponk yu mag yi nga xam ne moo tax a jug lislaam mooy sàmm dunduk doomu aadama bi waaye sàmmal ko ab deram looloo waral du bëgg lu waay neex rek teg ko ci sa moroom moo waral loolu ñu tuddee tuuma mu doon loo xam ne lu lislaam bàyyi xel la waaye wutal ko ay atte yoo xam ne moo ci aju kon tomb boobu moom mooy li nga xam ne incha allah tey moom lañ fas yéene ànd ak yéen ki nga xam ne nag moom lañ tànn ngir mu fas yéene ko amal tey mooy Serigne Khadim Bousso Basir Serigne Khadim moom Serigne Bas moom Serigne Njaaña Bousso yaakaar naa du ko ñuy xamle ci jataay bi ndax njëkk na fee ñëw ci at yi weesu mu doon koo xam ne ci jàng ak jàngale rek ci lay yëngu gannaaw ba nga xamee ne feeñ na ci askan woo xam ne jàng ak jàngale rek ci lañ leen mas a xam ci noonu yi kon ci la nekk moom it di jàngalekat waaye di gëstukat waaye wàll yi bokk ci wàll yi nga xam ne ci la spécialisé wu ndax li nga xam ne mooy ashariatul islamiyya mooy li nga xam ne moom la jàng kon duñ guddal dañuy bàyyee Sëñ Xaadim ngir mu dikk ak ñun ci tomb bi nga xam ne mooy tuuma ak atte yi nga xam ne moom la ci shariatul islamiya gàll Sëñ Xaadim bismillah auzu billahi min alsheytaani irrajim bismillahi arrahmani irrahim alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa man walah allahuma la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalimu alhakim saddid lisaani nawir janaani safi amaani wa zid barayi yallaahu yaa muujida kulli muujidi min alwara munazzahan an muujidi salli ala akrami xalqika aleyk muhammadin xayri wasilatin ileyk assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu ci nuyóob lislaam bu màgg boobu di leen ziyaara di leen baalu aq di leen ndokkeel ci weer wu màgg wu sell wi di sehru ramadan al mubaarak di ñaan yàlla sunu boroom tabaraka wa taala li joto weesu yàlla ñu ko yàlla nangul li desit yàlla ñu yàlla may kàttan ak wér buñ ko mën a taxawee tam nangul ñu ko te fulal ñu ko di tàmbalee ci nuyoo bi ak ziyaare yi sunu kilifa ñun ñëpp di Cheikh Mouhamadul Muntaxa di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér ba naal yëpp naal ngir liggéeyal ko lislaam ak sëriñ bi mu mottali ko te naalaat yeneen tañ ànd kook moom di nuyu bu baax ak ziyaar nag waa daayira muxaddamatul xidma bi nga xam ne ñooy saytu mbirum jumaa ju mag ji te di fi liggéeyu am solo yi te jotaay yi bokk ci liggéey yi ñu fiy taxawee ñu ngi leen di ziyaare bu baax di jël ziyaare bi ak nuyoo bi di ko teg ci loxol sunu baay sunu nijaay sëriñ Afiya mi nga xam ne moo jiite daayira bi te nekk ci bopp bi di ziyaare mbooleem mbokk yi nga xam ne ñoo teew ci jumaa ji ak mbooleem ñi nga xam ne ñooy bàyyi xel jotaay bi
fu ñu mën a nekk ci biir réew mi ak bitim réew. mu mel ne tomb bi ñu fas yéene waxtaane ni ko Sëriñ Sam Bousso waxe mi ngi jëm ci tuuma ak àtte yi nga xam ne moo ci aju te ashariatul islaamiya jàngale ko, muy tomb bu am solo boo xam ne mat naa waxtaane jamono yu nekk, waaye jamono yi daf cee rawati, ndax tuuma moom lu yàgg ci jamono la. mën nañoo wax ne sax moo dunduk doomu aadama ñoo ànd. bi doomu aadama wàccee ci kaw suuf ba suñ jonni tey, jamono ju nekk dana am ay nit ñu baax wala ay niti yàlla yoo xam ne dañ leen di tuumaal di teg ci seenub der lu ñaaw. yonent yi muccuñ ci, wali yi muccuñ ci, saalixoon yi tamit muccuñ ci. waaye day mel ne bu dee ci jamono jii tuuma yi daa gën a bari, gën a gaaw a tasaaroo ci àdduna bi ak ci dénd bi. xëy na jumtukaayu xarale yi ak internet bi tax na ba daanaka tuumaal nit tasaare ko yomb. nit day toog ci ab néegam wala ab saalam enregistré benn audio wala benn vidéo wala mu bind dara wax ci lu ñaaw jëmm wala mbooloo, tasaare ko ci àdduna bi ba ñépp jot ci, mu àgg fépp. kon nim gaaw a tasaaroo moom loolu lu bees la ci jamono ji nga xam ne ci la ñuy dund. kon loolu waxtaane ko lu am solo la, waaye waxtaane ko lu am solo la itam ngir jullit bi ci boppam mën a xam lan moo war a doon ab taxawaayam ci tuuma juñ teg ci mbokkum jullitam, wala tuuma juñ teg ci doomu aadama, wala tuuma juñ teg ci mbooloo. ndax day mel ne léeg-léeg jullit ñi ñenn ci ñoom réaction yi ñuy am ci bu fekkee dañoo tuumal seen mbokkum jullit, ay réaction yu xaw a tumuranke lay doon yoo xam ne xëy na umpule lislaam jàngale ci buñ déggee tuuma ci seen mbokkum jullit, ñàkk koo xam mooy waral ñuy taxawe noonu. kon yaakaar naa ne buñ ci waxtaanee jullit bi dana xam lan moo war a doon taxawaayam ci bu déggee tuuma, ba xam lan la ci war a jëf ak lan la ci war a wax. waxtaan wi nag ñu séddale ko ci ay tomb. tomb bu njëkk bi danañ xamle lan mooy tuuma ak nim doone bàkkaar bu rëy ci bàkkaar yu mag yi. leeralaale itam ay xaajam moom tuuma ci lislaam. buñ noppee danañ wax ci ay àtte yoo xam ne lislaam jàngale na ko ci wàllu tuuma. buñ ko noppee waxaale itam lenn ci ay àtte yoo xam ne li ñuy tuddee alxawaanin alwadaiya, muy droit positif, muy droit yi nga xam ne nit ñi ci seen xalaatu bopp ak ci seen gisinu bopp ñoo ko teg. droit yooyu itam lan lañ wax ci wàllu tuuma insha allah. buñ noppee leeral nag sabab yi nga xam ne mooy yóbbe nit ki ci muy tuumaal jëmm wala muy tuumaal kuréel, ak jeexit yi mën a juddoo ci tuuma. buñ noppee tëje ko nag sunu sëriñ radiyallahu anhu lim jàngale ci ku tuumaal nit, wala lim jàngale ci kuñ tuumaal lan moo ci war a doon sunu taxawaay, ak moom itam lan moo doonoon ab taxawaayam ci tuuma yi nga xam ne jëmale woon nañ ko ci moom. buñ tàmbalee ci tomb bu njëkk bi muy xamle tuuma. tuuma moom daa mel ne ci wolof yi danañ ko faral di wax jiiñ nit dara, wala askanale nit dara, wala taqal ko dara. bu dee baat bi nag ci arab muy at tuhma, dañuy wax ne li muy tekki dana firi njortu, dana firi itam sikki sàkk. baat bi dana firi njortu, dana firi sikki sàkk. loolu di maanaam moo xam ne danañu ubbil buntu bu yaatoo yaatu ci tuuma. buntu bi ñuy ubbil mooy ndekete lu baree bari ci tuuma yi nga xam ne mooy jib nit di ko jëmale ci moroomum nitam, wala mbooloo di ko jëmale ci moroomum mbooloom. tuuma yooyu yi ci ëpp du tege ci yaqiinul kam bàyyi ko, waaye njortu rek ci lay tege ak sikki sàkka. njortu ci lay tege ak
ak sikki sàkk loolu di buntu boo xam ne xamle bi danañu ko ubbil moo tax dana ñëw ca kanam insha allahu ñu leeral ne ki nga xam ne moom moo tuumaalaate te tuuma ji bàyyikoo ci moom war naa indi ay firnde yoo xam ne mooy wane ne moom lim wax dëgg la wala lim tuumal diw dëgg la. bu dee nag ci fiq ak ci xamleeg lislaam boroom xam-xam yi dañ koy xamle ci ne tuuma mooy nit ñu askanale ci moom maanaam ñu jiiñ ko ne daa wax lu araam lu lislaam di tere walla mu jëf lu araam lu lislaam di tere walla mu bàyyi lu war loo xam ne da ko waroon a def mu bàyyi ko bañ koo def loolu moom mooy tuuma. kon tuuma ndeke ci lislaam mi ngi gën a jëm rek ci waxal nit ki ne daa wax lu araam lu lislaam tere walla askanale nit ki ne daa def lu araam lu lislaam tere walla daa bàyyi lu lislaam waral mu ñàkk koo def loolu moom mooy tuuma. loolu nag xamle la boo xam ne bu ñu ko waxee danañ ci dégg ne kon lépp loo xam ne nit da koo askanale moroomum nitam te loola doonut lu ñuy tere bu dee wax la walla bu dee jëf la doonut jëf ju ñuy tere walla bu dee lum bàyyi la lam bàyyi doonut lu war bu boobaa loolu du dugg ci buntu tuuma waaye mën naa dugg feneen mën naa doon aw tagg walla mu doon ak kañ walla mu doon ak jey mu am nag moom tuuma ay baat yoo xam ne xaw nañu nuroog moom ci maana waaye nag am nañu wuute tuuti bokk na ci baat yi mu nurool li ñuy tuddee xas alxasfu mooy xas wax nit lu ñaaw. xas ci fiq ñaare li ëpp bu ñu ko dee wax ñu ngi koy jëfandikoo rek ci tuumal nit ne day askanoo fu mu bokkut maanaam ñoom wax ne ñooy ay waajuram te ñu jur ko juruñ ko walla tuumal nit ne dafa njaalo walla dafa séq ak soxna su ko lewut walla bu dee jigéen la dafa séq ak góor gu ko lewut bu dee xas ñaare ci loolu la ëpp lu muy jëm. kon xaw naa nuroog tuuma waaye nag tuuma da ko gën a yaatu ndax tuuma moom lépp loo xam ne dañ ko askanale nit ki te muy lu araam ci loo wax walla ci jëf rek loolu la daal di dugg ci tuuma kon nuroo nañ waaye tuumaa ko gën a yaatu. am na it beneen baat bu mu nurool lool ci fiq waaye nag am nañu wuute muy li ñuy tuddee xarina muy màndarga walla tegtal. xarina ci bunti fiq yi rawatina ci bunt yi nga xam ne ñooy jàngale al jinaayaat ak al aqdiya danañ ko ci faral di tudd lu bare waaye xarina moom bu ñu ko waxee rek mooy nit ki am lu mu def lu ñaaw am màndarga muñ sukkandiku ba xam ne lee mu def kat ci moom la bàyyi ko walla la ñu koy askanale kat ca moom la bàyyi ko te loolu doon loo xam ne lu ñuy tere la. xarina boobu it xaw naa nuroog tuuma waaye nag taxul ñu bokk ndax tuuma ci boppam da ko gën a yaatu ndax bu ñu demee ci biir waxtaan wi dana leer ci ne xarina ci boppam sax dana bokk ci tegtal yi nga xam ne danañ ci tegtaloo ngir xam ne nit ki li ñu koy tuumaal walla li ñu koy jiñ dëgg la. kon baat yooyu ay baat la yoo xam ne xaw naa nuroog tuuma ci maanaa waaye nag tuuma daf leen a gën a yaatu daf leen a gën a lamb lu bare. tuuma ci maanaa moomu ñu ko xamlee nag mooy askanale nit ki ne daa wax lu araam walla daa def lu araam walla daa bàyyi loo xam ne lu ko waroon la lu rëy la ci lislaam bàkkaar bu mag a mag la dafa bokk sax ci bàkkaar yi nga xam ne ñoo gën a mag suñu borom tabaaraka wa taala tere ko ci alquranul karim bi mu koy tere mu lëkkale ko ak jaamu xërëm wax ne fajtanibu rijsa min al awthaani wajtanibu xawla zuur na ngeen moytu jaamu xërëm waaye na ngeen moytu itam nag
wax neen tuumaal nit ki lu dul dëgg ak tuumaal ko lu ñaaw daf ciy dugg. kon ci bàkkaar yu mag yi la bokk. lëkkale gu ko suñu borom tabaraka wa taala lëkkale ak jaamu xaram day tekki ne képp koo xam ne mi ngi tuumaal nit ki lu ñaaw di teg ci ab deram lu ñaaw bàkkaar ba mu cay amee mi ngi tolloog bàkkaaru koo xam ne day jaamu lu dul yàlla wala day jaamu xaram wal iyaazu billah. mu doon bàkkaar bu rëy itam boo xam ne li tax mu màgg te garaaw mooy bàkkaar la boo xam ne mbiram day yaatu. mooy du yem rek ci ki nga xam ne tuuma ji daa bàyyi koo ci moom waaye képp koo xam ne dégg na tuuma ji commentaire ca dëgëral ko walla mu tasaare ko walla mu yàkkali ko moom yi def loolu yi day bokkaale ci bàkkaar bi walla day sax day am bàkkaaru boppam boo xam ne du bokk ak bàkkaar ba nga xam ne moom la ki sos tuuma ji amee. moo tax suñu borom tabaraka wa taala wax ci suuratu nuur ci bi muy nettali istuwaaru duur wañ duuraloon suñu yaay Aïsa radiyallahu anha muy xisatul ifk nga xam ne bi muy nettali xissa bi ci biir xissa bi dafa joxawaale ay orientation yu am solo ci tuuma bu jibee ci am pénc lan moo ci war a doon taxawaayu jullit ñi ak lan moo ci war a doon taxawaayu jullit bi. mu wax ne li kulli imri'in minhum maktasaba min al ism wallazi tawalla kibrahu minhum lahu azabun azim. wax ne ñi nga xam ne ñoo doon jokkalante tuuma ji di ca waxtaan di ko waxtaane ñooñu ñépp kenn ku ci nekk dana am bàkkaar ca lam def waaye ki nga xam ne nag tuuma ji daa bàyyi koo ci moom kooku moom mooy gàddu bàkkaar ba gën a rëy mooy gàddu bàkkaar ba gën a kawe. mu doon itam loo xam ne moom tuuma bu jibee kañ ko jëme ci moom mooy kañ jiiñ aw yiw lay doon ci moom ngëneel lay doon ci moom waaye ay lay doon ci ki nga xam ne moom la bàyyikoo ci moom musiba lay doon ci ki nga xam ne moom la bàyyikoo ci moom. moo tax suñu borom tabaraka wa taala waxoon ne laa taxsabuuhu charran lakum bal huwa xayrun lakum. tuuma ji jib ci seen biir bu leen ko jàppe mukk ne musiba la bu leen ko jàppe mukk ne aw ay la waaye aw yiw la. bu dee musiba daal ñi muy doon musiba ci ñoom mooy ñi nga xam ne ñoo sos tuuma ji te siiwal ko di ko wax waaye bu dee yéen ñi nga xam ne yéen la jëm si ci yéen wala soxna si mu jëm si ci moom aw yiw la waaye ngëneel la lu rëy rëy. tuuma nag ba ci gën a rëy moom yépp rëy waaye ba ci gën a rëy nag mooy tuuma joo xam ne dañ koo jëme ci ab yonent wala ñu jëme ko ci nit yàlla yi. yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafay wax ne man kazaba alayya mutaammidan falyatabawwa maqaadahu min an naar. képp koo xam ne daf ma sosal waxal ma lu ma waxut wala mu askanale ma loo xam ne bàyyi koo wut ci man kooku na xam ne ab toogam ca sawara ma ngi koy xaar. waxaatit ne ci moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam nettali ci loo xam ne xadiis qudsi la wax ne suñu borom tabaraka wa taala nee na man aada li waliyan faqad azantuhu bil harb. képp koo xam ne dafa noonoo sama xarit di ko wax lu ñaaw di ko tuumaal di ko askanale lu bon kookii day na xam ne déclaré naa ko guerre na xam ne ci samay noon ci la bokk. kon tuuma lu bakkaar bu rëy rëy la boo xam ne ci bakkaar yi gën a rëy ci la bokk. mu am nag ay xaaj yu ko boroom xam-xam yi di séddale. boroom xam-xam yi dañuy séddale tuuma ñaari xaaj bu njëkk bi mooy tuuma joo xam ne dañ koo tuumaal nit te muy lu araam. mooy tuumaal nit ne daa def loo xam ne lu araam la wala daa sopparñiku goo xam ne gu araam la wala daa wax loo xam ne lu araam la. ci misaal tey bu nit tuumaaloon nit ne dafa njaaloo tuuma jooji day dugg ci tuumaal nit lu araam ndax njaaloo dafa bokk ci suñu borom tabaraka wa taala araamal. wala ku tuumaaloon nit ne daa jël alali jàmbur tuuma jooju day dugg ci xaaju tuuma yi nga xam ne
dafa araam, wala tuumaal nit ne dafa naan sàngara, wala tuumaal nit ne dafa génn ci lislaam dafa tubbe, loolu lépp day dugg ci li ñuy tudde tuuma yi nga xam ne dafa araam, ndax lañu askanale nit ki da koo def dafa doon lu araam loo xam ne bu tuuma ji saxee ne moom moo ko def sax ay mbugal mën na ko caa fekk, ay daan mën na ko caa fekk. ñaareelu xaaj bi nag mooy tuuma joo xam ne dañ koy jëme ci nit waaye lañ ko tuumaal ne moo ko def wala lañ ko tuumaal ne moo ko wax moom doonut lu araam, doonut lu suñu borom tabaraka wa taala tere, doonut lu suñu borom tabaraka wa taala bañ. ci misaal tey su ma ne woon diw sàngam leb na diw sàngam xaalis te ma wax ko ci kaw njortu rek, loolu yi ma wax du doon tuuma joo xam ne ju araam la, ndax leb moom araamut. nit bu bëggee leb moroomum nitam ci kaw soxla wala ci kaw aajo mën naa dem leb ko, kon la ma askanale nit ki loolu doonul lu araam, lu dagan la, waaye nag teewul nag day dugg ci tuuma, ndax dama ko tuumaal loo xam ne awma ca lu ma leer, wala dama ko tuumaal loo xam ne ci kaw njortu rek la tege. kon ñaari xeeti tuuma yooyu moo am, mooy tuumaal nit te la nga ko tuumaal doon loo xam ne def ko daa araam ndax lislaam daf koo tere, wala tuumaal nit loo xam ne lañ ko tuumaal def ko araamut waaye lu dagan la, waaye nag yow mi ku ko askanale amoo ci lu la leer, da nga koo njort rek waaye wala da nga koo foog. séddale googu boroom xam-xam yi séddale tuuma ñaari xaaj yooyu nag dafa nekk séddale gu am solo goo xam ne ñetti mbir dana ci juddoo. mbir mu njëkk mi mooy maanaam tuumal nit lu araam, tegtal yañ cay laaj ka tuuma ji bàyyi koo ci moom ak preuve ya nga xam ne moom la ñuy laaj ka tuuma yi bàyyi koo ci moom mën naa wuuteeg tegtal yi ñuy laaj ki nga xam ne daa tuumal nit loo xam ne lu araamut la. ci misaal tey tuumal nit njaalo, la chaque ne bu ñuy laaj seere faw seere yi ñeenti seere la ñuy doon yoo xam ne bii yu maandu lañ, yoo xam ne fekk nañ mbir mi ba muy xew te kenn ci ñoom waxut moroomam ne ko kaay xool, nga xam ne ñeenti seere yi moom faaw mu mat. te bu doon lu araamut la, lu mel ne ni nit daa yoreel nit bor, wala nit daa tayle alalam ci barab sàngam, wala nit daa aal nit mbir sàngam, wala daa abbu ci nit mbir sàngam, bu boobaa tegtal yañ lay laaj bu dee ci wàllu seere la ñaar ñu maandu rek day daldi doy sëkk. maanaam ñaar ñu maandu rek boo ko indee mën naa doon lu doy sëkk ci li nga xam ne moom mooy ay tegtal. kon séddale gi li tax mu am solo fi muy njëkk a feeña mooy li ñuy sàkku ci ki tuumaal ci ay tegtal day wuute tuuma yi nga xam ne moom moo bàyyi ko ci moom. ñaareel ba itam mooy bu dee ki nga xam ne daa tuumaalaate te lam tuumaalaate doon lu araam, léeg-léeg na ñuy jëflanteeg moom ak ijraat yi ñuy jël ci moom mën naa wuuteeg na ñuy jëflanteeg koo xam ne daa tuumaal nit te lam ko tuumaal doon loo xam ne lu araamul la. ci misaal ku tuumaal nit lu araam, léeg-léeg boroom xam-xam yi danañ dem ba àgg sax ci ne koo kii mënees na koo tëj ba keroog muy joxe ay firnde yuy wane ne lim tuumaal nit ki lu sax la, wala lim tuumaal nit ki lu wéy la, lu am la. te bu dee tuuma jëm tuumaal nit daa doon loo xam ne lu araamul la, tëj googu yi mën na caa bañ a am, mën nañoo bañ a jëflanteeg moom ci anam googu. ñetteel ba itam ci séddale googu li tax mu am solo mooy ki tuumal nit lu araam bu fekkee tuuma ji doonu dëgg nga xam ne ak sos rek la, moom mi tuumaalaate mbugal mañ koy teg ak daan ya nga xam ne moom lañ koy teg day wuute ak ki nga xam ne lim tuumaal nit doonut lu araam, doonut loo xam ne lu suñu borom tabaraka wa taala tere la. kon séddale googu séddale la gu am solo la goo xam ne danañu dimbale ci ñu xam wuute gi am ci ñaari séddale yooyu, ci ñett yooyu ñu wax. mu bari lool nag ay atte yoo xam ne lislaam jàngale na ko ci wàllu tuuma, muy ay atte yoo xam ne képp kuy ab jullit jaadu na mu xam ko te
sàmmonteeg moom te tënku ca te warmal ko. atte yooyee atte yu limu la ba ca njëkk ci atte yi lislaam jàngale ci wàllu tuuma mooy nit buñ ko tuumaalee dara nañ jàpp ne lañ ko tuumaal amut, moom ku set la, laalewut dara ak lañ ko tuumaal, séqut dara ak lañ ko tuumaal, amut benn lien ak la nga xam ne moom lañ ko tuumaal. loolu di atte bu am solo, di xaayida bu am solo ci sariya, ndax dañuy wax ne liy cosaan mooy nit ki moom ku set la ci bàkkaar, nit ki ku set la ci tooñaange, nit ki ku set la ci yoreel ak ay moroomi nitam. loolu moom mooy cosaan ci doomu aadama. ginnaaw liy cosaan ci nit mooy mu set, lépp lu ñëwaat lu koy taqal ak lépp lu ñëwaat lu koy askanale loo xam ne lu ñaaw la, dañuy jàpp ne loolu lu gaar la. kon dañuy jàpp ne rek la fa newoon tey cosaan muy set ga ba léegi moo fa nekk, la fa nekkoon tey cosaan ba léegi ci set moo fa nekk. ci misaal tey suñ mbokki séeréer yi nañ ma baal, buñ ne woon am na séeréer bu dem ci barab sàngam jël fa keesu macaroni, ñoom xam nañ leen ci bëgg ko, lu ñu leen xam ci bëgg macaroni, bu ñu déggee ñu ne séeréer def na lu mel noonu itam position bi ñu war a njëkk a am ñun jullit ñi mooy jàpp ne loolu defu ko, jàpp ne kooku ku set la, nañ jàpp ne dañ ko koy askanale rek, dañ koy tuumaal rek, waaye loolu moom doonul loo xam ne lu wér la, doonul loo xam ne lu am la. nga xam ne bala ñoo nangu ne loolu ñu koy askanale wér na daal mooy ka ko askanale indi firnde, attekat bi atte ba teg ko ay daan wane ne moom jël na mbir sàngam, wala moom lañ koy tuumal taqe na ci, wala lañ koy tuumal def na ko. loolu nag lu am solo la loo xam ne léeg-léeg ñun jullit ñi dañ ciy xaw a tarxiis, ndax dañuy dégg ñu tuumaal benn doomu aadama, wala ñu tuumaal mbooloo, wala ñu tuumaal suñu mbokkum jullit, léeg-léeg ñenn ci ñun réaction bi ñuy njëkk am mooy réaction bettu ma woon, xamoon naa ne dana ko def, diw sàngam la, waaw xamoon naa ne dana mas a def lu mel noonu, wala xamoon naa ne dana mas a jaar ci lu mel noonu. te fekk loolu daa wuuteeg li lislaam jàngale. lislaam lim jàngale mooy jullit bu nekk daa war a rafet njort ci mbokkum jullitam, bu déggee ci moom ab safaan day jàpp ne lu ñu koy tuumaale rek, waaye doonut loo xam ne lu wér la, doonut loo xam ne bii lu am la. kon atte boobu atte bu am solo la. atte boobu nag boroom xam-xam yi ñi ngi ko balluloo ci waxi yàlla suñu borom tabaaraka wa taala ci ba tey ci xissatul ifk, mooy tuuma ji ñu tuumaaloon suñu yaay Aïsa radiyallahu taala anha, nga xam ne ni ma ko waxee léegi ci ginnaaw, bi suñu borom di setal suñu yaay Aïsa ci biir tuuma jooju daf cee joxaale waale ay orientation yu am solo yoo xam ne jullit ñépp la ko jox ci li war a doon seenu taxawaay ci bu fekkee tuuma daa jib bàyyi koo ci nit jëm ci nit, wala mu bàyyi koo ci jullit jëm ci mbokkum jullitam. suñu borom wax ca ne walaw laa istami'tumuhu zanna al mu'minuuna wal mu'minaatu bi anfusihim xayran wa qaalu haza ifkum mubin. ne lu teewoon ba ngeen déggee tuuma ji, yéen ci seen biir ngeen njortante lu baax, njortante lu rafet, jàpp ne loolu daal aw duur la rek, luñ koy sosal la, luñ koy askane la, waaye doonul loo xam ne bii lu wér la, doonul loo xam ne bii lu am la. kon loolu moo war a doon taxawaayu jullit bi. moo tax ci xissa boobu sax wax nañ ne am na saxaabi bu mag boo xam ne bi xibaar bi siiwee, bi mu ko déggee daf ci doon waxtaan ak soxnaam ne ko ndax dégg nga xibaar bi tasaaroo ci dëkk bi muy tuuma ji ñuy tuumaal soxna si tedd jooju di sunu yaay Aïsa radiyallahu anha. soxna si ne ko waaw dégg naa ko de. mu laaj soxna si ne ko ndax loolu yi ñu ko tuumaal yow lu mel noonu ndax ñeme nga koo def, ndax lu mel noonu yow da nga ko def muy njaalo. soxna si ne ko déedéet, loolu kay sama fukki xel xalaatu ko. mu ne ko yaag sunu yaay Aïsa ku gën? mu ne ko sunu yaay Aïsa moo ma gën mboolem samay morom. mu ne ko ginnaaw yow mi mu gën yaa jom ma def lu mel noonu, asuma ak moom mi nga xam ne ci kër yonent bi la nekk sallallahu alayhi wa sallam, te doon ci soxna yonent bi alayhi salaatu wasalaam. nga xam ne loolu kon moo war a doon taxawaayu jullit bi ci bépp tuuma bu mu dégg ñu jëmee ko ci mbokkum jullitam, wala sax bépp tuuma boo xam ne da koo dégg ñu jëmale ko ci doomu aadama. suñu borom nee na yaa ayyuha allazina amanu in jaakum fasiqum bi nabain fatabayyanu an tusibu xawman bi jahala fa tusbihu ala ma faaltum nadimin. yéen jullit ñi bu fekkee ab kàccoor daf leen a andil ab xibaar ci nit wala ci doomu aadama, bu leen ko gëm ci tàmbali bi, waaye na ngeen ko gëstu
na ngeen ko vérifier, na ngeen ko càmbar ba mu leer leen ne xibaar boobu wér na ngeen door koo gëm. ndax bu ngeen ko gëmee ci tàmbali bi rek te gëstuwu leen ko mën na leen a yóbbe ngeen di rëccu te fekk boobu fekk na rëccu weesu. moo tax kon atte boobu atte la boo xam ne bu am solo la, règle la boo xam ne bu am solo la, bu mat a bàyyi xel la ci wàllu tuuma, te mooy fu mu jógee rek ñu am njott lu rafet ca kañ ko jëmee, jàpp ne defu ko waaye lu ñu koy tuumaal la, lu ñu koy taqal la. ñaareelu atte bi aju ci tuuma mooy ki tuumaalaate, ki taqal nit, dañuy sàkku ci moom mu joxe ay firnde yuy wane ne moom lam wax askanale ko diw wér na, wala lam wax askanale ko mbooloo ma lu wér la. xaayida boobu xaayida bu am solo la boo xam ne boroom xam-xam yi ñu ngi ko balluloo ci wax yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. yonent bi alayhi salaatu wa salaam wax ne al bayyinatu ala al mudda'i wal yaminu ala man ankar. ki nga xam ne moo tuumaalaate daal taqal nit moom moo war a indi firnde, moo war a indi ay preuve, moo war a indi ay tegtal yoo xam ne mooy wane ne moom li muy wax dëgg la, li muy askanale nit ki dëgg la, li muy askanale nit ki lu wér la. moom la ibnu Asim wax ci téeréem ba wax ne wal mudda'i mutaalabun bil bayyina wa xaalatul umumi fiihi bayyina wal mudda'a alayhi bil yamini fii ajzi mudda'in an tabyini. ki nga xam ne moo kalaame daal, wala ki nga xam ne moom moo tuumaalaate, kooku war naa indi ay firnde yoo xam ne yuy wane ne la muy tuumaalaate dëgg la. loolu it léeg-léeg ñu am ci jafe-jafe, léeg-léeg nga gis nit koo xam ne day wax moroomu nit dara lu ñaaw, boo ne ko preuve boo ci am wala tegtal boo ci am mooy la dama dégg nit ñi di ko wax rek, wala dama dégg nit ñi di ko waxtaane rek, dégg naa daal nit ñi di ko wax, nga xam ne loolu rek moom moo cay firndeem. te loolu nag du doy firnde faw ki tuumaalaate indi ko. firnde nag ci ni ko lislaam jàngalee, rawatina ci ni ko fiqhu Maalik jàngalee, mën naa doon benn ci yii. ki tuumaalaate tuuma ji muy firnde yi muy indi faw mu doon benn ci yii. bu indee firnde joo xam ne benn la ci yii, bu boobaa la muy wax xëy na mën nañ koo gëm jàpp ne dëgg la. bu ko defee kam tuumaal te lam ko tuumaal doon loo xam ne lu lislaam araamal la ñu teg ko daan ya nga xam ne moom lañu ko war a teg. ba ci njëkk mooy tegtalu li ñuy wax saxal, iqraar. loolu nag daanaka ñaari ci ki muy bàyyi ko mooy ki nga xam ne moom lañ tuumaal. ki nga xam ne moom lañ tuumaal bu fekkee moom nee na liñ ko tuumaal dëgg la, liñ ko tuumaal lu wér la, boo boobaa loolu day sëkk tegtal ci ne du jar sax ñuy laajaat ko tuumaal ne ko yan firnde nga am ci li nga wax, waaye boobaa dañuy daal di yem rek ca saxal googee ak confirmation boobee mu def ca la nga xam ne moom lañ koy askanale. ñaareelu firnde bi mooy ki tuumaalaate andi ay seere maanaam ay témoins yoo xam ne ñooy saxal ne wala ñooy dëggal ne moom li mu wax dëgg la. ci misaal tey bu nit tuumaaloon nit ne day naan sàngara, day màndi, wala mu tuumaal ko ne day njaalo, wala mu tuumaal ko ne day sàcc, moom mi tuumaal nit ki loolu faw mu andi ay seere. bu dee ci wàllu njaalo la moom faw seere yi dañuy mat ñeenti nit yoo xam ne ay góor la ñu doon yu maandu. bu dee ci wàllu sàcc la wala lu mel ne ci wàllu naan sàngara, bu dee ci seere la moom lu mu gàtt faw danañu mat ñaari nit yu maandu yoo xam ne ay témoins la ñuy doon yuy firndeel ne lam askane la nit que lu wér la, wala lam ko askanele dëgg la. wala mu indi tegtalub li ñuy tuddee qarina, mooy màndarga boo xam ne mooy wane ne moom li mu wax dëgg la. màndarga ci tegtal yi la bokk na ci misaal yi ñu ciy joxe li mel ne maanaam jigéen joo xam ne dafa ëmb te xamuluñ ko boroom kër. bu ko nit tuumaaloon ne kii dafa njaalo, ñu laaj ko ne ko lan mooy sa tegtal wala lan mooy sukkandikuwaay bi nga sukkandiku, mu ne daa tollu diggante te amut boroom kër, loolu mën naa doon tegtal, mën naa doon sukkandikuwaay boo xam ne des na ci sukkandiku ci wàllu tegtal ak ci wàllu li ñuy tuddee preuve. kon ki tuumaalaate
dee su ko bàyyi rek mu dem waaye faaw danañ ko laaj ay firnde faaw danañ ko laaj ay tegtal yoo xam ne mooy wane ne moom li mu wax dëgg la mooy wane ne itam la muy askanale nit ka wér na. yonent bi aleyhi salaatu wassalaam dafa wax ci xadiis ci wàllu googu ne bu doon ne nit ñi buñ tuumaalee seen moroomum nit dañ leen di bàyyi noonu rek kenn du leen laaj firnde kenn du leen laaj tegtal kon bu boobaa lii mujj xew mooy nit ku nekk dana soupçonné nit rek tuumaal ko walla nit ku nekk dana am benn position bu ko naqari ci nit rek tax mu tuumaal ko càccum alal walla mu tuumaal ko lu ñaaw walla mu yàq ab deram moo tax képp ku tuumaalaate rek war naa indi firnde war naa indi tegtal. bokk na ci att yi nga xam ne moo ci aju itam mooy ki nga xam ne moom lañ tuumaal buñ demee ba ki ko tuumaal andi ay firnde ba attekat bi tàmbalee saytu mbiram di ko lëñbët di ko enquête ci biir enquête bi lépp lu ci feeñ ci sikki sàkk ci tegtal yi nga xam ne ki ko tuumaal moom la joxe loolu day doon loo xam ne njariñul kiñ tuumaal la lay doon njariñul kiñ tuumaal lay doon mooy mën naa yóbbee àttekat bi ci mu setal ko ñàkk ko topp ci li ñu koy tuumaal waaye mu defal ko li ñuy tudde non-lieu mooy kii dal kenn du ko toppee dara ndax dañuy wax ne nit karaamaam dafa nekk lu sell ay àqam dafa nekk lu sell waaye ay liberté mi dafa nekk loo xam ne lu sell la kon lépp lu ñu koy toppee war naa doon lu wóor wala bu doonu lu wóor it mu doon loo xam ne lu jege lu wóor la moo tax tegtal yi nga xam ne ki tuumaalaate moom lay joxe bu ci ak sikki sàkk amee rek bu boobaa attekat bi nga xam ne moom mooy atte kiñ tuumaal sikki sàkk googu da koy firin woo xam ne njariñul kiñ tuumaal lay doon te mooy bu boobaa mën naa setal sax ki nga xam ne moom lañ tuumaal ngir ne ki ko tuumaal indiwut ay firnde yu doy indiwut ay tegtal yoo xam ne yu doy la. bokk na ci atte yi nga xam ne moom moo ci aju itam te muy loo xam ne danañ koy faral di gis ci suñ jamono mooy ki nga xam ne moom lañ tuumaal léeg-léeg bu dee lu mel ne ci yenn état yi la nit dañ koy tuumaal rek ñu tàmbali koo fuuglu tàmbali koo surveiller di surveiller fa mu dëkk di surveiller fa muy dem ak fa muy ñëw di surveiller barabu liggéeyu kaayam di surveiller ay otoom ak ña muy fréquenteel ak fa muy fréquenté yu mel noonu surveillance bu mel noonu ci lislaam nanguwu ko daf koy tere ndax bundu xatal nit ki la waaye tamit day dugg ci yeddu nit ki mooy li ñuy tuddee tajassus kon tuuma bu jugee te kañ tuumaal amaguñ benn firnde buy wane ne lañ ko tuumaal moo ko def waree su ko surveiller yenn surveiller yi wala ñu di ko bundu xatal yenn bundu xatal yi ba nga xam ne loolu da koy xañ sax mu amuk féex ci na mu ko war a amee mu mën a am ay liberté am ci na nga xam ne noonu la ko war a amee loolu lay dugg ci li ñuy tuddee tajassus te suñu borom tabaraka wa taala tere war na ko wax ne wala tajassasu bu leen yeddu moo tax dañuy nettali ci jamonoy Seydina Umar ibnul Xattaab ci wër googu mu daan wër bu guddi jotee di saytu dëkk bi wax nañ ne am na bis mu génn guddi ànd ak Seydina Abdurahman ibn Awf ñuy dox ba ci yàgg ñu toll ak génn kër dégg ñu fay coow Seydina Umar ibnul Xattaab laaj Abdurahman ibn Awf ne ko kër gii ñu dendal xam nga kër kan laa mu ne ko déedéet mu ne ko kër diw la ne ko njortu naa ne daal li ñu fi nekkee du ak njub daal di wax Seydina Abdurahman ibn Awf ne ko xaaral ma tëb xool leen ba xam lu ñuy def ci biir bi mu tëbee dugg ci kër gi fekk mbooloo ma fa daje di naan am ñoll di naan sàngara ba ñenn ñi sax màndi mu ne leen yéen dey yéen a ngi def lu araam te insha allahu danaa leen duma yi ku naan sàngara bi mu leen waxee loolu ba noppi xëy na mbooloo ma da cee amoon ñoo xam ne amoon nañ tuuti luñ jàng ci fiq ne ko
bu fekkee ñun def nañ benn bu araam day yow Omar def nga ñett yu yàlla tere ba ca njëkk mooy def nga li ñuy tudde yëddu mooy def nga ñu agent secret te loolu suñu borom daf koy tere ndax nee na wala tajassasu. ñaareel bi itam bi ngay dugg ci kër gi jaaroo ci bunt bi te suñu borom nee na bu ngeen dee dugg ci kër na ngeen jaar ci buntu ba wa atul buyuuta min abwaabiha. ñetteel ba it bi ngay dugg ci kër gi nuyoo te suñu borom nee na bu ngeen dee dugg ci kër na ngeen nuyoo yaa ayyuhal lazina amanu la tadxulu buyuutan ghayra buyutikum hatta tasta'nisu wa tusallimu ala ahliha. bi ñu waxee loolu Seydina Omar ne leen waaw am ngeen dëgg li ngeen wax dëgg la daal di delluwaat nga xam ne wax nañu ñooñu sax jotu leen a dóorub yoon ndax nam jëflanteeg ñoom moo tax mënu leen woon a dóorub yoon te mooy rajo googu. kon rajo ak lañ mbët mbiri nit ki loolu lislaam daf koy tere moo tax suñ bu mag bi wax Jawharun Nafis ne walam yajus baxsun an allazi tatam fi sawbihi aw fi dukaanihi naam aw sawbihi aw fi dukaanihi maan aw sawbihi aw bi daarihi maa wa kullu sa kaana xaraaman munia. nit ki di lañ bët loo xam ne lu mu denc ci poosam la wala di lañ bët loo xam ne lu mu denc ci këram la wala ci butigam wala ci palaasam loolu dañ koy tere ndax loolu lay dugg ci li nga xam ne moom mooy yëddu. kon loolu it àtte la bu am solo boo xam ne lislaam jàngale na ko ñu war koo bàyyi xel lool ci wàllu tuuma. beneen àtte bi ci aju it ci wàllu tuuma te lislaam jàngale ko mooy ki nga xam ne moom lañ tuumaal buñ demee ba di ko àtte xaj ak seen wurta am diggam ak ka ko kalaame wala ña ko tuumaal lu ñu doon borom yi daraja lu ñu am alal lu ñu am tur ak lu ñu bokk fenn fi bu ñu demee bay àtte kiñ tuumaal itam dañ leen a war a yemale ci ni ñuy waxeek ñoom ci ni ñuy jëflanteek ñoom ci jikko yi nga xam ne moom lañ leen di wan nga xam ne àttekat bi wurta wane génn ak gënalante wala génn ak xàjj seen ci ki nga xam ne moom lañ tuumaal ngir sàmm li nga xam ne moom mooy àqam. moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam waxoon na ci xadis ne yow àttekat bi bu fekkee ñaar ñu am jafe-jafe dañoo ñëw taxaw ci sa kanam ngir bëgg nga àtte leen boo digloo kenn ki ba noppi bala ngaa àtte na nga diglu ko ca des ndax loolay tax li ngay àtte mën a tege ci yoon. waxaat itam ne àttekat bi àtte ñi muy àtte na am ak maandu ci seen biir na leen yemale te nam leen di xoole ca junj ya muy jëme ci ñoom ca fa ñuy toog ba ca fa ñuy toog sax fañ leen di toogal te itam bu mu ci jànni kenn bu mu ci wax kenn loo xam ne bii day nuru ak gëdd wala day nuru ak ñàkk war moom wala day nuru xupp ko wala doyadal ko wala yu mel noonu. kon kiñ tuumaal bu ñu demee ba di ko àtte lislaam jàngale na ne bu ñu wax rek ne dañ koo tuumaal wala dañ koy taqal kon dañ ko war a doyadal moom wala dañ ko war a suufeel waaye warees na koo yemaleeg ka ko tuumaal ci àq yépp ak ci jëflante yépp. bokk na ci àtte yooyu itam mooy ki nga xam ne moom lañ tuumaal dafa am àq ci xam tuuma yi nga xam ne dañ koo jëme ci moom liñ koy tuumaal accusation yi nga xam ne moom moo jëm ci moom daf ko war a xam ba xam liñ ko bëgg a toppe wala liñ koy woowe wala liñ koy convoqué lan la. loolu lu am solo la mooy nit ki buñ ko dee convoqué waree su ko convoqué ci loo xam ne rek lu mu umpale la wala loo xam ne bii lu mu amut lu mu xamut la. bu fekkee waxuñ ko bañ koy convoqué itam bu demee ba àgg ca fa nga xam ne fa lañ ko woowee war nañ ko wax lañ koy toppe ba mu xam ko xam liñ ko tuumaal lan la ak li nga xam ne moom lañ koy askanale lan la ba mu bañ a dañ ci ak réer ci wàllu googu. bokk na ci àtte yi nga xam ne moo ci aju itam mooy li ñuy tudde tëj kuñ tuumaal koo xam ne dañ koo tuumaal dañ koo askanale lu araam ndax tëj ko dagan na di def enquête ba keroog ñuy am preuve ci ne liñ ko tuumaal
wér na. bu dee ci mazhab biñ nekk ci mazhab imam Malik day wax ne bu fekkee kiñ tuumaal lañ ko tuumaal daa doon loo xam ne ci àq yàlla yu sell yi la, ci àq yàlla yu sell yi nga xam ne àq yàlla rek la, lu mel ne dañ koo tuumaal njaalo wala dañ koo tuumaal sàcc wala dañ koo tuumaal naan sàngara wala xaste wala lu mel ne tubbi génn ci lislaam wala li ñuy tuddee addu kalpe wala bëri yi mooy ñàkk a topp kilifa. bu dee benn tuuma la ci tuuma yooyu moom bu boobaa mënees na ko teg fi barab di def ay gëstu ngir xam ba xam lañ koy tuumal dëgg la wala déet. te boobaa tëj googu nag dañuy wax ne àttekat bi rek moom mooy xool diir boo xam ne jaadu na ci ñu tëj ko ci ba keroog la ñuy gëstu ci ay tegtal mat ñu door ko féexal bu fekkee firnde ya dëgërut, bu fekkee firnde ya dëgër nag ñu door ko teg daan yi nga xam ne moom lañu koy teg. kon bu fekkee àq yi nga xam ne ay àq la yoo xam ne yu sell la ñeel àq yàlla moom boobaa tëj dana ci dagan ci mazhab imam Malik. waaye bu fekkee àq yi nga xam ne nag moom àq la yoo xam ne yu aju ci nit la, àq yoo xam ne yu aju ci nit la, bu boobaa moom nee na tëj ko du doon loo xam ne bii luy dagan la. boobaa tëj ko moom du doon luy dagan, waaye dañuy bàyyi rek ba keroog ñuy am ay firnde ci ne lañ koy tuumaal dëgg la. kon àtte boobu itam àtte la bu am solo la bu aju ci wàllu tuuma. bokk na ci àtte yi nga xam ne aju na ci itam mooy kiñ tuumaal am na àq, am na sañ-sañu maanaam défendre boppam ngir maanaam wane ne liñ ko tuumaal lu dëgg ak setal boppam ak wane ne liñ koy askanale laale wu ca dara, liñ koy askanale defu ko. loolu moom képp kuñ tuumaal ku nekk am nga sañ-sañ boobu. yonent bi aleyhi salaatu wassalaam ci xadis bu wér boo xam ne mi ngi ci saxi Muslim maa ngi cay wax ne nee na yéen nit ñi léeg-léeg am ci yoo xam ne dañuy xuloo ñëw ci man ngir bëgg ma àtte leen, waaye nee na léeg-léeg am ci ñoo xam ne seenoo làmmiñ day neex ñu mën a wax lool ba ma àtte jox leen dëgg. waaye nag nee na képp koo xam ne jox naa ko ci dëgg te la ma ko jox yeewu ko, la ma ko jox du àqam, bu yeboo na xam ne dama jël morsob sa war a jox ko, bu ko neexee na jël bu ko neexee na bàyyi. xadis boobu li muy tegtale mooy kon ay nit bu fekkee dañoo am jafe-jafe am kuñ tuumaal, kiñ tuumaal bu ñëwee ci kanamu àttekat bi wala mu ñëw ci kanamu imam bi wala mu ñëw ci kanamu ka nga xam ne moom moo leen di lijjante ngir yewénal leen, am na sañ-sañu défendre boppam, am na sañ-sañu dàq tuuma yi nga xam ne moom lañ teg ci kawam ngir setal boppam. loolu it lu am solo la. moo tax ñu gis lu mel noonu baamu lool. danañ ci ñëw ci suñ bu mag bi ci tuuma yi ñu ko doon tuumaal ni mu ci daan setale boppam ak ni mu daan wane ne moom lañ koy askanaleeg fa mu nekk ak lañ koy wax ak la muy jëf sore na lool, bokkuñ dara. bokk na ci àtte yi ci aju itam mooy ki nga xam ne dañ koo tuumaal buñ ko àttee ba teg ko ay daan, te daan yañ ko teg àndu ca wala xelam dalu ca wala convaincre ko, am na sañ-sañu sàkkuwaat ñu àttewaat ko, defaat li ñuy tuddee recours. moo tax réew yi ci àdduna bi daanaka réew moo ci dem da nga fekk li ñuy tuddee cour d'appel, mooy li ñuy tuddee mahkamatul istinaf, nga xam ne liy njariñam mooy ki ñu àtte bu fekkee àtte bi ñu teg ci kawam neexu ko, benn dañ koo teg ay daan mu jàpp ne loolu jaaduwut, wala teguñ ko ay daan sax dañ koo jox dëgg waaye jàpp na ne dëgg gi ñu ko jox mënoon nañ koo jox dëgg gu gën a kawe, am na sañ-sañu def sàkkuwaat ñu àttewaat ko, sàkkuwaat ñu defaat beneen àtte. loolu it kiñ tuumaal am na sañ-sañ boobu lislaam may na ko. moo tax ñu gis ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam wax nañ ne Seydina Ali bi ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yabalee Yaman mu nekk fa gouverneur, dafa am mbooloo mu fa nekkoon ñoo xam ne dañoo gasoon menn pax ngir dugal fa
ak gaynde bañ gasee pax ma dugal fa gaynde ga ba fa gaynde ga duggee ay nit ñëw di yërndu gaynde gi far tàbbi ca biir pax ma ka njëkk a dugg ba mu tàbbee xëcc ka ca topp muy ñaar ku ñaareel ki xëcc keneen muy ñett ku ñetteel gi xëcc keneen muy ñeent ñoom ñëpp duggandoo ci pax mi bu ñu duggee ñoom ñëpp wax nañ ne gaynde gi daf leen a rey ñoom ñëpp ñu faatu Seydina Ali radiyallahu anhu biñ ñëwee ci moom wax ko mbir mu dal di génne ab atte bi mu génne woon mooy dane ku njëkk ki nga xam ne moom moo njëkk a dugg kooku moom danañ ko jox ci ndàmpaay lu tolloog kaarub diya mooy bu fekkee téeméeri giléem la ñuy joxe téeméeri giléem yi bu ñu ko xaajee ñeenti xaaj ñeenteelu xaaj ba lañ koy jox ku ñaareel ki danañ ko jox ci diya lu tolloo ceer ku ñetteel ki danañ ko jox genn wàllu diya ku ñeenteel ki danañ ko jox diya joo xam ne ju mat sëkk la dal ne ndàmpaay googu nag ñi koy joxe mooy ña nga xam ne ñoo nekkoon ca wetu pax ma te ba fa nit ñi di dugg jàppale wuñu leen xettale wuñu leen ba sowe leen ne ñooñu ñoom ñooy joxe ndàmpaay bi mu àttee boobu ñoo ñi àtte bi dal ci seen kaw dañoo dem ci yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam wax ko li Seydina Ali def xëy na day mel ne àtte boobu xëy na jubuwu leen woon bi ñu demee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dal di wéyal àtte boobu dal ni Seydina Ali li mu wax noonu la àtte bi mu àtte dëgg la àtte bi mu àtte tege na ci yoon nga xam ne loolu li ñu ciy jàngate rek mooy kiñ tuumaal daal bu fekkee dañ ko àtte boo xam ne doyut xelam wala seddut xolam am na sañ-sañu ñu àttewaat ko xëy na bu dee ci foofu sax bu dee ci lislaam moom sañ ngaa delluwaat ci ki la àtte woon rek moom mu àttewaat la waaye bu dee ci xawaanil wad'iyya yi moom day mel ne am na nu ñu koy programme nga xam ne àttewaat bi moom ci beneen cour lay doon maanaam ci beneen këru àtte goo xam ne moom mooy gën a kawe këru àtte gi nga xam ne moom moo la njëkkoon a àtte bokk na ci àtte yi aju ci wàllu tuuma itam ki nga xam ne moom lañ tuumaal am na sañ-sañu wut li ñuy tudde ku ko aar maanaam wut avocat boo xam ne moom moo koy défendre loolu it lislaam jàngale woon na ko bu yàgg kiñ tuumaal bu fekkee jàpp na ne xëy na moom na mu bëgg a waxe ci setal boppam mënu ko tegtal yam bëgg a joxe ci ne moom ku set la mënu ko am na sañ-sañu jël koo xam ne ku koy défendre la muy li ñuy tudde avocat fi mu ne nii loolu lu dagan la ci lislaam alquran maye na ko boroom xam-xam yi lislaam yi itam dëppoo nañ ci ne lu dagan la mooy doon avocat dagan na waaye wut avocat boo xam ne moo lay défendre itam lu dagan la ndax nit ñi dañoo tolloowut ci wàllu man-man ci wax tolloowuñ ci wàllu man-man ci wàllu défendre seen bopp moo tax wut koo xam ne ku lay défendre loolu lu dagan la lu islaam maye la am na ci boroom xam-xam yi sax ñoo xam ne àtte boobu ñu ngi koy balluloo ci jaar-jaaru Seydina Muusa ak Seydina Haarun alayhim assalaam nga xam ne Seydina Muusa ñaan gi mu ñaanoon boromam ne ko sama mbokk mi di Haarun wa axi Haarun huwa afsahu minni lisaanan fa arsilhu ma'i ridan yusaddiqni Haarun mii di sama mbokk moo ma gën a leer aw làmmiñ moo ma gën a am fasaaxa dama bëgg nga def ko muy ab yonent mu di ma jàppale ci liggéey bi ba fu ñu dem lépp lu ma bëgg a leeral bu ma ko mënta leeral na ma ko mën a leerale na ma ko bëgg a leerale moom mu wuutuma ci leeralal ma ko lépp loo xam ne lu ñu may tuumaale itam mu wuutuma ci setal ma ci setal sama der loolu Sidna Muusa ñaanoon boromam suñu borom tabaraka wa taala defal ko loolu borom xam-xam yi tegtaloo ci ne kon am avocat boo xam ne moom moo lay aar ak di la défendre loolu it lu dagan la te bokk na ci àtte yi nga xam ne lislaam jàngale na ko ci wàllu kuñ tuumal bokk na ci àtte yooyu itam ki nga xam ne moom lañ tuumaal am na sañ-sañu ñu defal ko li ñuy tuddee maanaam ndàmpaay maanaam jox ko ndàmpaay ndax ku ne xam ne mbokk yi tuuma li ci nekk nit buñ ko waxee lu ñaaw yàq ab deram yàq image am ci àdduna bi ba noppi boole ci mën naa am dañ koo tëj te bañ koy tëj sukkandiku waaye yañ sukkandiku woon ba tëj ko mën naa am ginnaaw bi xam nañ ne njuumte la woon doonutoon lu wér kooku ku ne xam ne ay loraange yu bari dund na ko dund na loraange ci wàllu maanaam mooy yëg na mettitu xol ci biiram
waaye dund na it loraange ci wàllu yaramam ndax xañ nañ ko liberté xañ nañ ko mu mën a dem ak dikk xañ nañ ko it mu mën a déplacé wu. moo tax mu am àq ci li ñuy tuddee maanaam temps wi muy lor yooyu nga xam ne moom lañ ko lor bu fekkee ay lor la yoo xam ne ci àttekat bi la bàyyi ko nga xam ne àttekat bi moo sukkandiku woon ci ay firnde yoo xam ne wérut ba tax mu tëj ko warees na koo jox ndàmpaay loolu moom boobaa état lay daal di doon. bu fekkee loraange yi ci seere yi la bàyyi ko nga xam ne seere yi ci boppam ñoo joxe ay firnde yoo xam ne wérut bu boobaa ndàmpaay yañ koy jox ci seere yi lay bàyyi ko bu fekkee nag ki ko kalaame ci boppam moom moo joxe ay firnde yoo xam ne du dëgg boobaa itam ndàmpaay lañ koy jox ci ki nga xam ne moom moo ko kalaame ci lay bàyyi ko kon ki nga xam ne moom lañ tuumaal am na sañ-sañu ñu dàmp ko ci loraange yi nga xam ne moom lañ teg ci kawam ak loraange yi nga xam ne moom lañ ko lor ci tuuma yi nga xam ne moom lañ ko tuumaal ak sosal yi nga xam ne moom lañ ko sosal. kon yooyu bu dee ci wàllu lislaam lenn la ci ay àtte yoo xam ne lislaam jàngale na ko ci wàllu tuuma ak kuñ tuumaal bu dee nag ci li ñuy tuddee luwaay yi nga xam ne nit ñi ñoo ko tëral seen bopp xalaat ko di ca dox di ca tënku ñoom itam jàngale nañ ay àtte ak ay mbir ci wàllu koo xam ne kuñ tuumaal la ak lu aju ci wàllu tuuma lañ ca jàngale buñ dollee ci luwaa yu baree bari ci àdduna bi ak constitution yu baree bari ci àdduna bi lañ ca jàngale am na ci loo xam ne bari na ci yoo xam ne dëppoo nañ ci wàllu googu lañ ca jàngale te dëppoo ci wala àtte yañ ca wax te dëppoo ci bokk na ca araamal wala tere lépp loo xam ne bii luy laal honneur nit la wala ak mbaaxam wala tedd nga am loolu moom daanaka lu waaye ci àdduna bépp ñoo ci dëppoo lépp loo xam ne luy yàq deru nit la wala muy yàq image am wala muy yàq honneur am daanaka lu waaye ci àdduna bépp dañ koy tere bu ñu delloo ci bataaxal bu mag bu ñuy tuddee al i'laanul aalami li xuquuqil insaan muy bataaxal boo xam ne daanaka réew yi àdduna bépp dëppoo nañ ci àq yañ ca bind ak yelleef yañ ca bind bataaxal boobu ma ngay wax ne du dagan benn yoon nit ñuy xotti wormaam moom ci boppam wala ñuy xotti wormay askan moom bokk wala wormay fa mu dëkk wala wormay fa mu askanoo wala wormay mbooloo ma nga xam ne ca la bokk lépp loo xam ne luy yàq honneur nit la daal loolu dañ koy tere dañ koy araamal teg ca nag ne nit bu ñu ko bëggee def lu mel noonu am na sañ-sañub aar boppam am na sañ-sañub défendre boppam te réew moom nekk it moom nit ki war na koo taxawu ba yàq googee ñu nar a yàq deram wala yàq googee ñu nar a yàq image am ñu aar ko ci ba loola du sotti kon araamal luy yàq deru nit ak lépp loo xam ne luy yàq image am la loolu moom luwaay yi dëppoo nañ ci bokk na ci yi ñu dëppoo itam mooy ki tuumaalaate moom la ñuy sas ci mu andi luy firndeel ne moom li mu wax dëgg la mu joxe ay tegtal yoo xam ne muy wane ne li mu wax dëgg la loolu it luwaay yépp dëppoo nañ ci day mel ne foofu it dëppoo nañ ci ak as-sariya al islaamiya ci wàllu googu ak ci buntu boobu dëppoo nañ ci it ñoom luwaay ci ne képp koo xam ne daa tuumaal nit te andiwut ay firnde andiwut ay tegtal yoo xam ne mooy wane ne lam wax dëgg la wala lam askane la nit ki dëgg la kooku warees na koo teg ay daan réew yi ci bare bari nag daan ya ñuy tege daanaka diggante tëj kaso lay doon wala amande ka nga xam ne moom moo tuumaalaate maanaam mooy ndàmpaay lu ñu koy sant ngir mu war koo joxe bokk na ci yiñ dëppoo itam mooy maanaam aar ki nga xam ne dañ koo tuumaal
ki nga xam ne dañ koo tuumaal ñu may ko li ñuy tuddee ximaaya xanuuniya mooy protéger ko ci wàllu loi ba nga xam ne luñ ko tuumaal itam du tax ñu salfaañe ay àqam du tax ñu teg ko luñ ko wërta teg du tax it ñu doyadal ko wala ñu di ko ñu jëflanteeg moom jëflante boo xam ne yelloowut ak ni ñu war a jëflanteeg doomu aadama wala ni nga xam ne noonu la ñu war a jëflanteeg nit te sàmmonteeg karaamam ak li nga xam ne moom mooy tedd nga am dëppoo nañ ci it ñoom luwaay yi ci araamal wala criminaliser lépp loo xam ne bii luy yàq deru njiitul réew bu jiite beneen réew la wala luy yàq deru ñoo xam ne dañoo toogal seeni réew ci seen biirum réew loolu it luwaay yépp dëppoo nañ ci te loolu it day dugg rek ci maanaam sàmm war may nit ak li nga xam ne moom mooy karaamam bu dee nag ci réew mi ñu nekk muy Sénégal bu ñu delloo ci ay luwaam tàmbalee ko ci constitution bi nga xam ne moom la ñuy tuddee ndey sart réew mi ba wàcc ba ci yeneen luwaay yi moom itam danañ fekk ne noonu la joxe yitte lu jëm ci wàllu tuuma ak lu jëm ci wàllu àqi kuñ tuumal bu dee ci sartu ndeyu réew mi muy dustuur bi am na ñaari article yu ci nekk yoo xam ne ma ngi cay àddu ci wàllu googu article bu njëkk bi mooy article 7 ma ngi cay wax ne karaam ak nit maanaam tedd nga am lu sell la loo xam ne waree su koo xotti waree su koo doyadal te it nee na réew mi càmm gi muy état bi dana jël taxawaay yam war a jël lépp ci warmaal tedd nga nit ak aar ko ba kenn du ko salfaañe kenn du xotti warmaam kenn du ko doyadal loolu mooy article 7 bi bu dee beneen article bi mooy article 10 ma nga cay waxit ne bépp nit bépp jëmmu am na àq ci wax xalaatam ak tasaare ko ci anam yi nga xam ne mënees na ko caa tasaare ci wax ko wala bind ko wala mu jaare ko ci image wala mu jaare ko ci doxub jàmm nee na loolu lépp nit ki am na sañ-sañ waaye loolu lépp nag sart ba mooy bu ko dee def na fexe ba mu ca yàq derub nit wala mu cay tuumaal nit wala mu cay doyadal nit wala mu cay wax nit loo xam ne bii lu ñaaw la nga gis kon dustuuru Sénégal ci boppam muy constitution Sénégal ci boppam ci wàllu tuuma araamal na tuuma waaye sàmm na it war may nit ba bu kenn tuumaal nit di ko wax lu ñaaw wala nga di ko askanal lu ñaaw wala nga di yàq deram wala nga di ko doyadal ak ci anam gum mën a doon bu dee ci li ñuy tuddee code pénalu réew mi itam nga xam ne mooy loi bi nga xam ne moom mooy wax yiñ tere ku ko def ak ku ko def daan yañ la war a teg daan yañ war a teg ci sa kaw moom itam àdduna ci wàllu woowu daanaka li ko tàmbalee ci article 258 ba ci article 266 yooyu yëpp article yooyu yëpp ci li muy wax rek mooy lu jëm ci wàllu tuumaal nit yàq deram ak yàq image am di wax ne araamal nañ ci nit muy ŋàññ nit ci anam gu leer wala anam goo xam ne anam gu junj la anam gu leer mooy di ko wax muy lu leer ñépp xam ne diw ngay waxal wala mbooloo sàngam ngay waxal wala muy anam goo xam ne anamu junj la nga xam ne waxoo ko mu leer waaye képp ku ko dégg dana xam ne diw sàngam ngay waxal wala mbooloo sàngam ngay waxal mu ne loolu lu waa réew mi daf koo tere daf koo araamal képp koo xam ne def na ko danañ ko teg ay daan yoo xam ne dana tàmbalee ci tëj ko kaso lu tàmbalee ci tëj ko kaso 4 weer jàpp 2 at ak teg ko amende bu toll ci bu tàmbalee ci 40,000 jàpp 1,500,000 francs xam ne loolu kon ci wàllu tuuma la jëm ak araamal ko ak araamal yàq deru nit ba tey muy waxaat ne araamal nañ nit di yàq deru mbooloo wala di yàq deru ab kuréel ngir ne dañoo bokk jenn diine wala dañoo bokk
waaso wala dañoo bokk benn dëkk loolu loi bi araamal na ko wax ne képp koo xam ne def na ko mbugal mañ koy teg mi ngi tàmbalee ci tëj ko juróom benn weer danañ ko tegit amande boo xam ne dana tàmbalee ci ñeenti junni jàpp ñaar fukki junni araamal itam di yàq deru nit ku faatu ku fi bàyyi ko ñuy wax ci moom lu ñaaw wala di teg ci ab deram lu ñaaw wala di yàq ab image am wala di ko wax lu rafetut wala di ko teg ci ak njabootam loolu itam loi bi tere na ko araamal na ko criminalisé na ko kon day mel ne wàllu tuuma ak tuumal nit moom loi yépp dañ ko araamal loi yépp àddu nañ ci te it yañ ca wax ci ay atte sorewut waaye yu xaw a jege la ba ci loi ab Sénégal bi bu loolu lépp jàllee nag day mel ne léeg-léeg ñu xam itam tuuma li koy sabab maanaam li yóbbe nit ki ci mu tuumaal nit walla mu tuumaal mbooloo lan lay doon liñ jàpp ne mën naa làqu ci ginnaaw tuumaal nit bokk na ci la ca jiitu mooy iñaan soxor dana yóbbe nit ki mu tuumaal nit waxal ko lu dul dëgg askanale ko loo xam ne bii amut bëgg yàq ab deram bëgg yàq imaasam gis na daal ne nit ki am na lu ko yàlla defal ci tiraangay àdduna wala am na lu ko yàlla defal ci tiraangay xam-xam wala am na dara du ko yàlla defal ci nit ñi jublu nañ ko dëgmal nañ ko te moom xëy na amut loolu amut wàccuwaay boobu te xamut fenn fu mu mën a jaar ngir wàccuwaay boobu nit ki am dañ lu dul rek ne na ko tuumaal waxal ko lu ñaaw askanale ko loo xam ne bii du doon dëgg loolu mën naa yóbbee nit ki ci mu tuumaal nit wala mu tuumaal mbooloo te loolu dañ koy faral di gis loo xam ne bii lu baree bari la nga xam ne tuuma day jib ka tuumaalaate moom doo mën a wax lenn ne lii tax mu tuumaal kam tuumaal itam ñëpp dañuy xam ci ne wax dëgg yàlla ku sell la ku set la koo xam ne laa lay wut dara ak lañ koy waxal waaye lay làqu ci ginnaaw ba rek mooy añaan ak soxor waaye it tuumaal nit mën naa doon ñaaw njort ci nit it mën na ko yóbbe nit gis nit ki am ci lu mu nekk di dugg ko génn xamoo ci lu mu nekk lu mu doon xëy na mën naa am ma ngay tukkee ka ñëw wala mën naa am situation ma ngay baax wala ma ngay lijjantiku ci lijjanti gu yomba yomb nga am njort lu ñaaw ci moom rek jàpp ne kii daal ab dóorkat la ab lijjantikat la boo xam ne li muy am tegu ko ci yoon wala jaarewu ko ci yoon tax nga tuumaal ko alanan maanaam publiquement ñëpp di ko dégg wala sax nga tuumaal ko ci loo xam ne sirran lay doon maanaam ci lu yàllu nga xam ne jotaay boo toog ci moom ngay wax foo toog ak nit ñi di waxtaan itam ci ab deram ngay wax moom ngay waxtaane moom ngay yàq ab deram loolu itam mën naa yóbbe nit ki ci mu tuumaal moroomum nitam moo tax borom bi tabaraka wa taala moytuloo woon ñuy moytu lu baree bari ci njort yi yaa ayyuha allazina amanu ijtanibu kathiran min az-zann de leen moytu lu baree bari ci njort yi ndax inna ba'da zanni ismun lenn ci njort yi bàkkaar la ndax nit mën naa njort ci moroom nitam lu ñaaw te fekk lam njort bokkut ak la am bokkut ak ni mbir mi demee dëgg-dëgg am na ñoo xam ne it yi leen yóbbi ci ñuy tuumal nit ñi du lenn lu dul rek satisfaire ñeneen maanaam bëgg a bégloo ñeneen bëgg a bégloo kuréel sàngam wala bëgg a bégloo diw sàngam bëgg diw sàngam bég wala bëgg diw sàngam kontaan nga xam ne xam nga ne daal boo dalee ci kuréel sàngam dana am ñoo xam ne danañ bég dana am ñoo xam ne danañ kontaan ba mën nañ la saa sax neexal wala ñu jox la ca dara nga daal di tuumaal mbooloo wala nga tuumaal nit ci loo xam ne tegewut fenn amoo ci benn firnde nga xam ne bu ñu la woowoon laaj la firnde sax doo am lenn loo joxe doo am benn tegtal booy joxe am ñoo xam ne nag ci wàllu tuuma moom dañ koo def muy seen liggéey tuumal nit ñi nga xam ne li ñuy tudde al mutaajara bi naylin naas ñoom moom mooy seen liggéey mooy dañuy commerce ci di chantage nit ñi ak di yàq seen der di leen wax lu ñaaw di leen askanale luñ defut di yàq seenub der di yàq seen image loolu bari na lool luñ koy gis rawatina ci jamono ji ak réseaux sociaux yi nga xam ne am na ñoo xam ne seenub liggéey moom ci loolu rek la jëm mën naa am sax dañ leen cay fay mën naa am sax dafa am ñu nekk ci seen ginnaaw ñoo xam ne
ñoo leen di liggéeyloo ci ñuy yàq image kuréel sàngam wala ñuy yàq image u diw sàngam. am na ñoo xam ne ñi leen di yóbbe tuuma mooy rek fiiraange am na kuñ bokkal benn maydaan maanaam benn kuréel buñ bokk wala lu ñuy yëngut wala lu ñuy yóotu kookee jiitu leen ca gën leen caa fes am ca loo xam ne ñoom amuñ ko ñu yàq deram tuumaal ko askanale ko lu mu defut ngir bëgg a yàq image am ak ngir bëgg a yàq deram ci boppi nit ñi ak ci xeli nit ñi. bu dee jeexit yi nag bari na lool bokk na ci jeexit yi nga xam ne tuuma mën na koo jur mooy tuuma dana jur mettitu xol ak mettitu biir ci ki nga xam ne moom lañ jëmee tuuma ji ci moom. nit lu mu baax ak lu mu sell am na yenn baat yoo xam ne bu ñu ko jëmee ci moom wala tuuma yoo xam ne bu ñu ko jëmee ci moom faaw dana ko jural mettitu biir waaye dana ko jural mettitu maanaam. loolu moom ngeen ji mindeef sax mucc ci sallallahu alayhi wa sahbihi wa sallam tuuma jëñ tuuma loon sunu yaay Aïsa radiyallahu anha ku ne xam na nam ko mettee woon ak fa mu ko tolloon ak nam ci doon waxtaanee ak saxaaba yeeg nam ci doon diisoog ñoom kon tuuma dana jural kiñ tuumal mettitu biir ak mettitu xol. waaye it bokk na ci ay jeexitam mooy mën naa jur kiñ tuumal ci boppam image am yàqu ci pénc mi nga xam ne lu mu doon ku baax ak lu mu doon ku yiw buñ xasee jubal ci moom tuuma rek tuuma ja doonte doonul dëgg bu ëllëgee fu ñu ko tuddate ci ab jotaay wala ci waxtaan nit ñi seen xel ci li muy njëkk a dem rek mooy lañ ko tuumaal nga xam ne tuumaal lu ñaaw nit ni muy yàq image u nit ci pénc mi ak ci société bi lu jéggi dayo la. bokk na ci jeexit yi nga xam ne dana ko jur itam mooy léeg-léeg ki nga xam ne moom moo tuumaalaate dem ba xam ne li mu wax du dëgg li mu wax wérut bu ko defee mu wëlbatiku nag di rëccu ak di baalu ak di excusé wu te fekk booba la mu wax jàll na ba ñëpp jot nañ ci xëy na rafetalaat gi sax moom du yomb fam jaaroon wax lu ñaaw mu jaaraat fa it wax lu rafet du yomb. liñ koy tëje rek kon mooy joxe rek ay lenn ci ay bind ci suñ bu mag bi radiyallahu taala anhu lim jàngale ci wàllu tuuma ak moom ni mu dañ jëflante tuuma. ci wàllu tuuma suñ bu mag bi radiyallahu anhu li mu jàngal mooy ŋàññante ak waxante lu ñaaw moom bokku ci jikko yu rafet. ŋàññante ak waxante lu ñaaw ci lu ñaaw li ci kum mën a bàyyikoo ak ci kum mën a jëm rek jullit bi daf koo war a moytu rawatina taalibe bi isit tasaabubu ma at takaasubi min aqbahil xisaali kat tadaaru bi. ci wàllu tuuma it moytuloo nañu moom sëriñ bu mag bi maanaam di rëbbu njuumtey nit maanaam di topp nit bëgg rek mu juum ba nga wax ko bëgg rek mu juum ba nga fësal ko wala di gëstu ayibi nit di lëñbët ayibi nit ak ay awraam ak ay sikkam loolu sëriñ bu mag bi radiyallahu taala anhu daf ñu koo tere daf ñoo tere gëstu ay ayib rawatina nag di ko siiwal wala di ko waxtaane ca kaw nit ñi di ko dégg wala takun multamisan lil asaraat wala tubaahis abadan an xawara diggal ñu itam nag tàmmal suñu làmmiñ wax lu baax nga xam ne fu ñuy waxee di àddu rek la ñuy wax na doon lu baax moo xam ci nit la ñuy wax moo xam ci mbooloo la ñuy wax moo xam ci askan la ñuy wax na doon lu baax wa awidil lisaana xawla al xayri tafus bihi wa tukfa kulla dayre moom itam ci wàllu tuuma ni mu jëflante ñi ko doon tuumaal ay anam yu baree bari la ñi ko doon tuumaal ci jamonoom ak ñi ko doon tuumaal ginnaawam ñaanal na leen ñaanal képp ku ko ŋàññi wax ko lu ñaaw wala képp koo xam ne daf koo yedd ci lim nekk yàlla na ko yàlla def mu doon ku tuub waaye yàlla na ko yàlla def mu doltu ginnaaw ci loolee mu nekk wa kullu man shatamani aw laama fa hab lahu tawbata wa istislaama waaye it ñaanal képp koo xam ne dafa ñaaw njort ci moom képp koo xam ne dafa ñaaw njort ci moom mu ñaanal kooku yàlla wëlbati ab xolam ba mu rafet njort ci moom am ci moom njort loo xam ne lu gën la fa kullu man asaa zannahu biya fa li yaqallib qalbahu yaa rabbiya ci wàllu jëflanteeg tuuma it am na ci tuuma yoo xam ne suñ bi moom sëggu ci maanaam tuuma yuñ ko jëmee yoo xam ne daa tudd tuuma yi mu leer tuuma yuñ ko tuumaal ba noppi nag mu tontu ca nag ndax léeg-léeg wax dëgg yàlla tuuma day àgg ci xutuura maanaam ci danger foo xam ne
ñañ tuumaal mbir ma wala kañ ko tuumaal noppi rek du baax faaw mu setal ab deram ba ñëpp xam ne donte xam nañ ne sax laalewu ci waaye mu setal ab deram bañ xam ne li ñu koy askane la wérut loolu it da ciy baax taxawaay yu mel noonu it sëñ bi gis nañ ko mu am ko ci wàllu tuuma ca xaalu safihun ba bi door a jug la mu waxoon nga xam ne daa tudd tuuma ji ñu ko tuumaal xaalu safihun li sarfi anhu mu basari nee nañ damaa dese ngir wan gi ma leen wan ginnaaw ak wan gi ma wan ginnaaw ñi nga xam ne dañoo moy ak dañoo baax wax xaalu safihun yu baree bari waaye la mu ko tëjee rek mooy wane ne moom daal moom jaamu yàlla la boo xam ne dafa dëgmal boroomam dafa dëgmal ñu baax ñi dafa dëgmal xeeñtu ngir ñu baax ñi loolu rek moom mooy yitteem te loolu moom ku dese du ko def ba tëjee ko sax ne bu fekkente ne nii ne maanaam xeeñtu wirde ak xeeñtu ay jeexit yoo xam ne ñu baax ñi ñoo ko fi defoon bu fekkee loolu moom mooy ak dese kon dese googu dese la goo xam ne gu baax la te yaa jumlatan itam gis nañ nam cay setale boppam di tudd tuuma yi nga xam ne moom la ko tubaab yi tuumaal waaye di setal boppam di wane ne li ngeen ma tuumaal ak li ngeen jëmee ci man wax ne mooy sama bëgg ak wax ne mooy li nga xam ne ci laa yëngatu wuute na ak li nga xam ne ci laa nekk wa maqaalukum inni ujahidu saadiqun inni li wajhi llahi jalla ujahidu inni ujahidu bil ulumi wa bittuqa abdan xadiman wal muhaymin shahidu nga xam ne day tudd tuuma yi waaye nag day setalaale boppam ci tuuma yi nga xam ne moom lañ koy tuumaal wane ne lañ koy tuumaal ak moom li mu nekk soree na lool laalewuñ waaye bokkuñ dara kon ci tënk daal mbokk yi bu ñu doon tënk dañuy wax ne rek tuuma lu yàgg la ci jamono waaye ci suñ jamono ji nag ci la gën a bare lislaam jàngale na ci ay àtte yoo xam ne lépp li muy wane rek mooy xir gum xir ci sàmm derub nit ak ñoŋal ko lu waay àdduna bépp itam dëppoo nañ ci sàmm war may nit ak karaamam bañ kenn ku ko tuumal ak di ko wax loo xam ne bii lu ñaaw la waaye nag lislaam it jàngale ci jullit bi nu mu war a moytoo di tuumal mbokkum jullitam wala muy dëggal tuuma joo xam ne ju ñuy tuumal mbokkum jullitam la te gëstuwu ko lañ bët ko ba xam ne loolu lu wér la mu door koo gëm door koo jàpp door a saxal loolee nga xam ne moom la ñuy tuumal mbokkum jullitam kon daal mbokk yi ci tënk ñi ngi jéggalu bu baax a baax di wax ne waxtaan wi wax ji xëy na dëng na tegewut ci xam-xam waaye ñi ngi am yaakaar rek ne kilifa yi nga xam ne ñoo doon diglu ak boroom xam-xam yi lépp lu ci dëng rek danañ ko jubbanti ci seen xam-xam ak ci seenum xel lépp loo xam ne lu ci jublu rek loolu moo doonoon suñu yéene moo doonoon suñu bëgg dañaan yàlla suñu borom tabaraka wa taala defal ñu tawféex ñun ñëpp defal ñu jàmm biir ak jàmm bitti wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu jërëjëf sëriñ Xaadim waxtaan wi am na solo lool te tege na ci xam-xam leeral nga bu baax a baax tomb yi nga xam ne mooy tuuma wax nga li nga xam ne moom la ci lislaam wax atte yi nga xam ne moom la ca teg waaye yemoo ca indi nga atte yi nga xam ne moom la nit ñi tegal seen bopp te ñu koy tuddee alqawanin alwadaiya lan lañ ci wax kon yaakaar naa luñ ciy dolli xëy na du bari liñ ciy tënkee rek mooy ne day mel ne tuuma moom faaw mu am kum dal ci kawam kañ tuumaal ak ka ko tuumaal lépp faaw mu am jeexit boo xam ne dana am ci moom bu dee kiñ tuumaal moom fii ci àdduna tuuma jiñ ko tuumaal mën naa doon lu rëy a rëy day ci moom ba am jeexit yu mag a mag a mag yoo xam ne mën na ko bàyyi ci moom ni ko Sëñ Xaadim junjee sànq mooy lislaam bokk na ci li ko tax a jóg sàmm doomu aadama léppam waaye léppi doomu aadama yooyu dafa am juróomi mbir yoo xam ne moom lañ ca tënk ne lislaam la ko tax a jóg dëgg-dëgg moom mooy sàmm yooyu mooy bakkanam muy am xelam muy ab deram muy alalam waaye di aw askanam yooyu yépp nag boo xoolee bu ci nekk rek tuuma mën naa doon menace ci moom nit mën nañ ko tuumaal ba bakkanam sax rot ci lu mën a nekk la nit mënees na ko tuumaal alalam yàqu ci nit mënees na ko tuumaal am xelam yàqu ci waaye nit mënees na ko tuumaal ab deram yàqu ci nit mënees na ko tuumaal waaye aw askanam yàqu ci ndax bari waa na kuñ dàq aw askanam ci tuuma rek ju tegewut fenn rek ca la tegee kon boo xoolee lislaam li tax mu araamal loolu day sàmm doomu aadama waaye sàmm léppam waaye ki nga xam ne mooy tuumaal it na xam ne moom it ay daan mën na koo dal fii ci àdduna waaye ëllëg yowmal xiyaam it am na lu ko fay xaar
bokk na ci li yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon rek ci ki nga xam ne mooy ku fayit xam ngeen ne ki ñu xamoon ci fayit mooy koo xam ne day commerce xëy na daanu waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ka fayit ëllëg yowmal xiyaam mooy koo xam ne ñëw na indaale ay julli yu bari indaale ay koor yu bari indaale azaka yu bari waaye nag xas na kii saaga na kii ŋaññi na kii rey na kii dóor na kii bu ko defee lam amoon ci jëf yu baax ñu jël ko jox ko ña nga xam ne ñoom la àq yooyu daloon ci xam seen kaw bu demee ba amatut lu mu fayee ñu jël seeni ñaawteef di ko ko jox fa muy mujj mooy sawara wal iyaazu billah kon ki nga xam ne mooy tuumale it loolu mën naa dal ci koom kon Sëñ Xaadim ñi ngi sant bu baax a baax ci waxtaan wi ni nga ko amalee yaakaar naa képp koo xam ne teewlu nga ko da nga ci mën a jàngee bu baax a baax xam naa dañuy wéyal rek ëllëg incha allah tomb bi nga xam ne moom lañu fas yéene waxtaanee day jëm ci li nga xam ne mooy yitte ju kawe mooy lan ak jeexit yi nga xam ne moom la mën a def ci doomu aadama ki nga xam ne moo koy waxtaanee nag mooy suñu mbokk Sëriñ Mamour Mbacke Hamdi incha allah ci waxtu yi nga xam ne moom lañ ko baaxoo defee di sant rek mbokk yi nga xam ne ñoo ñu doon teewlu fu ñu mën di nekk moo xam ñi teew ci barab bi moo xam ñi ñu doon topp ci tasukaayu xabaar yi di santit ñi nga xam ne ñoo ko doon jàllale muy MKTV ak mboolem télévision ak site yi nga xam ne ñu ngi ko doon jàllale wa axiru daawaana an alhamdulillahi wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu